الرحمن الرحيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن استنى بسنته واقتفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kontante ak mbégte bu baax a baax delsiwaat fii nii ñu continuer li nga xamante ni moom la ñu tàmbale woon ci téere bi ñuy wax qisasul anbiya di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xamante ne nii jàng nañ ko fi wala nafar nañ ko fi yàlla def ko ci suñu misaanu xasanaat yawma la yanfau maalun wala banuun lépp luñ ciy gis ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala lenn li nekk ay fàttali ci ñenn ñi nga xamante ne nii gisoon nañ ko wala déggoon nañ ko lenn li nekk loo xamante ne ni xam-xam la ci ñu ko jot a gis di wax ne ñu ngi taxawoon ci page 50 safhatu 50 nga xamante ne ni ñu ngi jëlee ci xujjaaj wala xajjaaj muy wax ne xaddasani Sha'ba an abi Imran Juwani an Anas bin Malik an nabi sallallahu alayhi wa sallam yuqaalu lirrajuli min ahli nnaari yawma alqiyaama law kaana laka ma ala al ardi min shay'in akunta mufdiyan bihi aw muftadiyan bihi qaal fa yaqulu naam fa yaqul qad aradtu minka ma huwa ahwanu min dhalik qad axadtu alayka fi zahri bani aadama an laa tushrika bi shay'an fa abayta illa an tushrika bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ci xadis bi moo di ne nit ki nga xamante ne nii dañ ko waaruwul alquran dafa wax ak moom déggul keroog yawmal qiyaama su ñëwee mu ne dinañ wax benn nit koo xamante ne ni mu ngi waroon dugg safara ñu ne ko soo amoon suñ la joxoon àdduna ak lu ci biiram ci ay alal soo ko yoroon tey ndax di nga ko jotee sa bopp di nga ko jëndee waat sa bopp pour mën a dugg aljanna mu ne waaw borom bi subhaanahu wa taala ne ko man de joxoon naa la lu gën a yomb loolu fuuf te loolu jëfandikoo ko ci gëm ma bañ ma bokkaale kenn mu nekk loo xamante ne lu yomb la moo dina nga gëm ma rek bañ ma bokkaale kenn nga daal di bañ lu dul nga bokkaale ma ak leneen ba loolu tax tey nga war a dugg fi nga xamante ne nii mooy safara di ñaan borom bi mu musal ñu ci loolu moo tax Ubay bun Kaab day wax ne loolu day firi waxu yàlla bi nga xamante ne moom lay wax ne wa iz axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala mu ne day firi aaye bi nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ne bu mu sàkkee suñu maam aadama dafa raay li nga xamante ne mooy digg ginnaawam lépp lu nekk ci ay doom wala ay njaboot lu war a judd ba keroog àllaaxira lépp taxaw teew ci kanamu yàlla ci loxo ndeyjooram te ñaari loxom yépp ay ndeyjoor lañ mu seedaloo leen mu ne leen kan mooy seen borom kanaa man nekkuma seen borom ñépp tontu ko moo xam tey fàttaliku ñu ko fàttaliku ñoo ñi nga xamante ni ñooy diggal ci gëm yàlla nekk ci ñu ko fàtte nag ñoo tax ñu yónni ci ñoom ay yenent wàccee ci ñoom téere pour fàttali leen li nga xamante ni mooy kóllëre boobu ñu jëloon ak seen borom balaa ci azal balaa ñoo ñëw fii ci àdduna
moom lay wax ne fa jamaahum lahu yawma idin jamian ma huwa kainun minhu ila yawmi alqiyama fa xalaqahum summa sawwarahum summa stantaqahum fa takallamu mu ne ñoom ñëpp la yàlla dajale lu war a juddu ba keroog àllaaxira mu defal leen ci ay melokaan ñëpp mu laaj leen ñu tontu ko wa axaza alayhim al ahdu wal misaaq mu jël ci ñoom li nga xamante ne ni mooy kóllëre ak li nga xamante ne nii mooy misaaq wa ashhadahum ala anfusihim mu seedaloo leen ñoom ñëpp si seen bopp wax leen alastu bi rabbikum kana man duma seen borom ñëpp tontu ne qaalu bala loolu day wane ne nekk na loo xamante ni képp kuy góorgóorlu ci topp yàlla rek dafa mel ni kóllëre boobu nga jël laan toog borom bi subhaanahu wa taala ne ko yow kese yaay suma borom ba léegi mu ngi ci yow muy continuer di nettali di wax ne fa inni ushhidu alaykum alsamawatu saba wal aradina saba wa ushhidu alaykum abakum adam alla taqulu yawma alqiyama lam na'lam bi hada mu ne ma leen di seedaloo moo tax ma seedaloo juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ma seedaloo seen papa aadama mi balaa yawmal qiyaama ngeen di wax ne lii de xamuñu ko woon wala kenn fàttali ko ne moom lay wax ne an wa ashhadu ala anfusihim wa lastu rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyaama inna kunna an hadha ghafilin balaa yawmal qiyaama di ñëw ngeen di wax ne lii de ñun borom bi xamuñu ko woon kon i'lamu annahu la ilaha ghayri boobu la yàlla wax ak mbindeef yëpp leneen kon xam leen ne amul benn buur bi ngeen war a jaamu bu bokkut ak man wa alla rabba ghayri te amuleen benn borom bu bokkut ak man kese maa seen borom wala tushriku bi shay'an te bu leen ma bokkaaleeg dara wa inni sa ursilu ilaykum rusulan te man de dinaa yónnee ci yéen incha allah ay yónent yunzirunakum ahdi ñu leen di xuppati leen fàttali kóllëre bii nii nga xamante ne nii jël naa koog yéen wa anzal alaykum kitaabi te dinaa wàccee su may téere ci yéen mu leen di fàttali lii nga xamante ne nii mooy kóllëre bu ma jël ak yéen qaalu ñu daal di tontu ñun ñëpp nashhadu annaka rabbuna wa ilahana ñun ñëpp ñu ngi seede ne amuñu benn borom wala benn buur laa rabba lana xayrak amuñu beneen borom boo xamante ne nii dinañ ko jàmm ku bokkut ak yow wala ilaha lana xayrak te amuñu benn yàlla bu bokkut ak yow fa aqarru lahu yawma izin bi taa ñëpp daal di ko nangul li nga xamante ne mooy topp keroog bu mu ñu laajee loolu wa rafaa abaahum aadama fa nazara ilayhim mu daal di yëkkati suñu papa aadama mu xool li nga xamante ne mooy mbindeef yëpp yu nekk ci loxo borom bi subhanahu wa taala fa raa minhum alganiya walfaqira wa xasuna alsuura wa duna zalik bu suñ maam aadama yéeree li nga xamante ne ni mooy mbindeef yi doomam yi war a judd ba keroog àllaaxira mu gis si ñi nga xamante ne nii ñu am lañ mu gis si ñi nga xamante ne encore ay pauvre la ñuy ñàkk lañ mu gis si ñoo xamante ne nii seen melokaan dafa rafet lool mu gis si ñoo xamante ne nii encore contraire yi la ñu mooy ñoo xamante ne nii seen melokaan rafetul fa qaal suñu papa aadama ne yaa rabbi law sawwayta bayna ibaadi lu tax yemale woo li nga xamante ne nii mooy suma diggante ak jaam ñoom ñëpp ñu am ba pare ñoom ñëpp ñu rafet melokaan yàlla ne lii dama ko def inni ahbabtu an uskar mu ne lii dama ko def dama bëgguñ ndax ñu sant ma ndax ki nga xamante ne dafa ñàkk ki nga xamante ne dafa am su gisee ku ñàkk sant yàlla xam ne yàlla moo ko génneele kii nii may ko mais du góorgóorlam du leen ki nga xamante ne yàlla daf ko man melokaan bu rafet su xoolee boppam xool keneen ki xam ne lii ngëneelu yàlla la sant ko ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne loolu moo tax mu defee nii mbir yi wa raa fihim al anbiya suñu maam aadama gis ci mbindeef yi nga xamante ne nii ñu ngi ci loxo yi borom bi subhanahu wa taala mu gis ci ñi nga xamante ne ay yenent lañ misla suraj alayhim nuur ñu mel ni ay lamp leer lool wa xussu bi misaaqin axar ñooñu yàlla jagleel leen beneen kóllëre
plus que lu mu jagleel ñi nga xamante ni mooy nit ñi mooy lu aju ci lettre bu mu leen di jox wala ci message bu mu leen di jox wala ci yonent bu mu leen di yónni mu war a nekk loo xamante ne ni dañuy jottali nit ñi lu leen borom bi subhanahu wa taala yónni ba pare mu ànd ak ngëm yàlla bi nga xamante ne nii moom la yàlla kóllëranteeg nit ñi fa huwa alladi yaqulu allahu taala moom la yàlla di wax wa id axadna min annabiyina misaqahum noonu la ñu jëlee ci yenent yi encore ñu jël ci ñoom kóllëre moo di ne lii nga xamante ne ni moom lañ leen di jagleel mooy yónni bu ñu leen yónni lépp nu ñu daal di ko joxe balaa seen mission di jeex loolu moo tax yenent bu yàlla musa yónni lépp lu mu ko digal na ko jottali la lépp amul dara loo xamante ne ni dencal na ko kenn wala nëbbal na ko kenn mais lépp la jottali comme yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko doon waxee ci yawma arafa ala hal ballagtu allahumma ashhad kana jottaliwuma yow yàlla nga seede lépp li nga xamante ne nii wàccee woon nga ko ci man muy ay njàngale yi jëm ci nit ñi lépp jottali naa ko yàlla seedeel loolu comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee wa iz axadna min annabiyina misaqahum wa minka comme nu ma ko jëlee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ci nuux jëlee ko ci ibrahim jëlee ko ci muusa ak isa wa axadna minhum misaqan xalisan ma jël ak ñoom kóllëre boo xamante ne kóllëre gu rëy la bu foor la te moo di ne amul kenn ku ñu war a gëm ku dul borom bi subhanahu wa taala te amul kenn ku ñu ko war a jaamu lu dul borom bi subhanahu wa taala te bañ ko bokkaale kenn wa huwa allazi yaqul fa aqim wajhaka liddiini xanifa fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah moo di ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga jubal sa kanam ci julli ak ci taxawee diine gi nga xamante ne ni amul dara lu ci jéng jëm ci lu ñaaw wala ci lu bon ñeel borom bi subhanahu wa taala kenn moom kese lii mooy loo xamante ne nii mooy fitra suñ ko waxee rek mooy nu yàlla sàkkee nit ki nga xamante ne ni dara raxu ko lu dul mbaax kese nga xamante ne képp kuy ñëw ci àdduna bi loolu ngay indi moo di ne mbaax moo xamante ne dara raxu ko ci lu bon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam mu ne bépp liir buy judd bu ne day judd set wicc nekk loo xamante ne mbaax kese moo nekk ci moom amul dara lu ko rax lu bon mu ne papaam wala yaayam wala environnement bi muy dund mooy nekk loo xam ne da koy changé def ko ab chrétien wala def ko ay juif wala def ko ab majuus laa tabdila li xalqillah amul kenn ku mën a soppi li nga xamante ne nii mooy càkkum yàlla mooy lu yàlla bind wa fi dalika qaala allahu taala aydan hada nazirun min annuzur al ula lii yonent yi di fàttali di ko xuppe di wax ku def lii dugg safara ku def lii yàlla def la nangam lii de nekkoon na loo xamante ne nii ñu jiitu woon ci ay yonent encore lii lañ doon xuppe te lii lañ doon yàlla moytandikuloo jëppi azal bu mu naan ñu alastu bi rabbikum ñu tontu ko ne qaalu bala mu ne lii ñu yonent yi di wax bokk na ci ñu yàlla moytandikuloo woon dippi azal wa fi dalika qaal wa ma wajadna li aksarihim min ahdin wa in wajadna aksarahum la fasiqin mooy lu ëpp ci nit ñi li nga xamante ne mooy kóllërante bu yàlla jëloon ak ñoom pour ñu gëm ko topp ko moom kese ñu ëpp ci nit ñi dañoo jàddu yoon boobu jël leneen lu bokkut ak li nga xamante ni moom la ñu kóllërante woon borom bi subhanahu wa taala hadis yi di toftaloo ci loolu comme nu mu ko waxee ci page 51 wa taqaddama annahu taala lamma amara almalaika bissujudi li adam imtasalu kulluhum al amr al ilahi wamtanaa iblis min assujudi lahu hasadan mu ne borom bi subhanahu wa taala bu mu sàkkee suñu maam aadama ba pare dajale li nga xamante ni mooy mbindeef yi mooy malaaka yépp mu sant leen nañ sujootal suñu maam aadama sujoot boo xamante ni sujoot teraanga la ñoom ñëpp ñu daal di def lu leen yàlla sant ba mu des iblis mi nga xamante ne ni gànt na ko bañ na ngir soxor wa adawatan lahu ak noonoog bi mu noonoog suñu maam aadama nga xamante ne nii yàlla daf ko jagleel loo xamante ne nii moom daf ko soxore
looloo tax fa taradahu allahu wa abcadahu wa axrajahu min alxadrati alilahiya wa nafaahu anha wa ahbatahu ila al ardi taridan malcuunan sheytaanan rajiman moo tax borom bi subhaanahu wa taala génnee ko ci li nga xamante ne ni mooy jotaayu borom bi subhaanahu wa taala ba pare mu wàccee ko ci kaw suuf mu nekk ki nga xamante ne nii ku ñu dàq la ku ñu génnee la ci yërmande yàlla ku ñu rëbb la mu nekk ab sheytaan nekk ab rajim wa qad qaala imam ahmad wax na xaddasana waqi wa yacla wa muhammad ibn ubayd qaalu xaddasana al acmash an abi salih an abi hurayra qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñii nii da nettali nañ ñu jëlee ci abu hurayra te abi hurayra jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ida qaraa ibnu aadama assajadata fa sajada i'tazala sheytaanu yabki mu ne doomu aadama su nekkee mu ngi jàng alquran ba yegg fi nga xamante ne dafa war a sujjóot comme nu mu amee ci kaamil bi mu sujjóot mu ne iblis day daal di beru di jooy di am lu ko naqari lool naan yaquulu yaa waylahu umira ibnu aadama bissujud fa sajad fa lahu aljanna wa umirtu bissujudi fa asaytu faliya naar mu ne ndeysaan tuskore ñeel na ma kii nga xamante ne mooy doomu aadama de dañ ko sant pour mu sujjóot yàlla dik ko aljanna man nag ñu santoon ma sujjóot ma daal di mooy yàlla ci looloo tax man safara ñeel na ma mu nekk loo xamante ne nii daanaka iblis ku mu gën a ragal wala ku muy gën a moytu ci nit mooy ki nga xamante ne nii du julli ndax moom dafay xalaat ne lu tax borom bi subhaanahu wa taala rëbb ko génnee ko ci yërmaandem moo di ne borom bi daf ko santoon mu sujjóotal suñu maam aadama nga xam ne nit la mu bañ looloo ko teg li nga xamante ne moo ko dal ni yëpp yow mi nga xamante ne yaa bañ a julli yow yàlla dafa la sant pour nga sujjóotal ko moom borom bi subhaanahu wa taala nga bañ kon yow loola war a dal moom nee na moom xamu ko ngir lu mu rée ndax moom nit lañ ko santoon mu sujjóotal ko mu bañ lii yëpp fekk ko ci yow nag ñu sant la pour nga sujjóotal borom bi subhaanahu wa taala nga bañ loolu nekk loo xamante ne nii kon képp kuy sàgganee julli su xalaatee ci loolu rek dina xam ne mu ngi sàggane lu rëy loo xamante ne nii alkunde bu rëy bu ëpp sax lu iblis alku loolu mun na ko ci dal di ñaan yàlla musal ñu ci ñoolu te musal suñu mbokk yi summa lamma uskina aadama aljanna allati askanaha sawaun kaana fi lsamaai aw fi l ardi ala ma taqaddam min alxilaaf ndax aljanna bi nga xamante ne ni moom lañ dëkkaloon suñu maam aadama am nañu werante ne aljanna jooju di wax ne ci suuf la nekk ñii naan ci asamaan mais lu gën a wér ci li nga xamante ne nii ay xadis ñëw na ci wax ci mooy ci kaw asamaan la nekk ndax soo xoolee sax nu yàlla wax ihbitu minha mooy wàcc leen loolu day wane ne kon ci kaw lañ nekkoon ndax ku nekk ci kaw lañ naan wàccal kon loolu daanaka mun nañ wax ne dindi na xilaafa gi ndax ñoom dañ naan ñu taxaw ne aljanna jooju mooy si suuf la nekkoon moo dina dañ ne aljanna bi nga xamante ne moo nekk ci kaw asamaan yàlla daf ko jagleel ñu ko doon jaamu kese te képp ku fa dugg dootoo génnaat te nekkul aljanna boo xamante ne ni soo fa duggee am na lu ñu lay sant am na lu ñu lay tere foofu teraanga kese moo fa nekk ak teral ñi nga xamante ni ñoo jaamukati yàlla yi mais aljanna bii nga xamante ne ni moom la suñu maam Aadama nekkoon ak maam Hawa nekk na aljanna boo xamante ne ni encore amoon na lu ñu leen doon digal am na lu ñu leen tere woon comme nu ko borom bi subhanahu wa taala waxee fa kula min haysu shi'tuma ragadan wadxulu wala taqraba hadihi shajara moo di ne mun ngeen lekk ci garab yi yëpp mais na ngeen bàyyi garab gi te aljanna amul dara loo xamante ne bànneex la boo xamante ne dinañ la ko tere foofu moo tax ñu jëmee ci côté boobu ñoom dañ ne aljanna boobu bokkut ak aljanna bi nga xamante ne ni moo nekk ci kaw asamaan moom la yàlla pareel pour teral ci ñi nga xamante ne ni ay jaamami lañ mais lu gën a wóor moom moo di ne aljanna jooju la fiha min alxilaaf aqaama biha huwa wa zawjatuhu Hawa yakulaani minha ragadan xaysu shaa falamma akala min alshajara allati nuhiya anha suliba ma kaana fihi min allibaas wa uhbita ila al ard moo di ne ñoom ñaar nga xamante ne yàlla dëkkaloon na leen ci aljanna jooju nga xamante ne ni moom ak soxnaam kuñ naan Hawa
ñu doon lekk ci garab yu fa nekk ak fruits yu fa nekk ci lépp loo xamante ne ni bëgg nañ ko ñu tere woon leen benn garab boo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala dafa leen waxoon ne bu leen ko jege buñ ci lekkee nag boobu la leen borom bi subhaanahu wa taala dindi lépp loo xamante ne nii dafa leen ko sololoon ci ay yére dafa leen ko defaloon ci ay teraanga ba pare wàccee leen ci kaw suuf mu nekk loo xamante ne nii encore lépp lu borom bi def lu borom bi subhaanahu wa taala def rek nekk na loo xamante ne nii encore loolu la namoon mooy am ndax suuf si encore mu sàkk moom tamit amoon na lu tax mu sàkk ko te loolu il faut mu am waxtalafu fi miqdaari maqaamihi fi l janna borom xam-xam yi wuute ci ñaata at la ñu saxoon ñoom ñaar ci aljanna fa qiila baadu yawmin min ayaami dunia ñenn ñi ñu ne quelques jours rek lañ fa nekk comme quelques jours àdduna comme jour àdduna yi ni ñu mel ni quelques jours rek lañ fa nekkoon ñu jëlee ci abi hurayra ci xadis boo xamante ne nii dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct wa xalaqa adam fi axiri saa min saati yawm aljumaa mu ne ñu ngi sàkk suñu maam aadama ci heure yu mujj ci jouru aljuma comme ni nga xamante ne nii ji wax wa taqaddama aydan xadisuhu an jiital nañ wax ci lu dem noonu ci li nga xamante ne moo aju ci ban jour lañ ko sàkk ak yan heure xalaqa adam wa fihi uxrija minha moo di ne borom bi subhanahu wa taala suñ maam aadama mu ngi ko sàkk jour aljanna jouru aljuma lañ ko sàkk te jouru aljuma lañ ko dugal aljanna te jouru aljuma encore lañ ko génnee aljanna comme ni nga xamante ne nii gisoon nañ xadis boobu fa ida kaana yawmu alladi xuliqa fihi uxrij wa qulna inna al ayaama sitta ka hadihi al ayaam mu ne su nekkee jour bi nga xamante ne ni moom lañ ko sàkk même jour boobu lañ ko fa génnee kon dafay mel ni jour yooyu nga xamante ne aljuma ba aljuma xamante ne day nekk 6 jours yi nga xamante ni dafay mel ni comme jour adduna yi faqad labisa baada yawmin min hazihi kon dafa mel ni rek ci ñoom dafa sax quelques jours ci aljanna wa fihi nazar loolu am na gis-gis wala loolu am na luñ ci war a settantal comme ni ko borom téere bi nettalee wa in kaana ixraajuhu fi gayri alyawmi alladi xuliq fihi aw qulna bi anna tilka al ayaam miqdaaruha 6000 sana kama taqaddama an ibn abbas comme ibn abbas nu mu waxee ne fan yu mu fa am wala at yu mu fa am mu ngi tolloog 6000 année moom la am ci aljanna buñ ko sàkkee moo di ne am na fa luy tolloog juróom benn junni at moom la suñu maam Adama ak Hawa nekk fi nga xamante ni mooy aljanna faqad labisa hunaka aydan muddatan tawila loolu kon day wane ne kon sax na fa ab diir bu yàgg kon nekkul ay quelques jours rek suñu jëlee ci ki nga xamante ne mooy ibnu jarir mu ne wa maalumun annahu xuliqa fi axiri saatin min yawmi aljumaa mu ne lu ñu xam daal moo ne suñu maam Adama ñu ngi ko sàkk ci heure bu mujj ci jouru aljuma wa saatu minhu salaasun wa samanuuna sana wa 4 ashhur te heure boobu wala jamono jooju nga xamante ni moom la fa nekk mu ngi tolloog 83 ans ak li nga xamante ne ni mooy 4 mois comme muy tolloog ci li nga xamante ne ni mooy junni weer comme niñ ko waxee ci laylatul qadr xayrun min alfi shahr ñu ne luy tolloog loolu ci ay at wala ci ay at moom la fa nekk fa makasa musawwaran tiinan buñ ko sàkkee yàlla bu mu ko sàkkee ci ban dafa mel ni loolu la sax loolu diiran boobu la am nekk ko ban yàlla daa di ci def ci moom ruux qabla an yunfaxa fihi ruux 40 sana
nga xamante ne nii buñ ko bàyyee loolu mu toog lu tolloo 40 jours ñu doog a def ci moom li nga xamante ni mooy ruux wa aqaama fi l janna qabla an yahbita 43 sana mu ne bu ñu sàkkee suñ maam Adam mu am aljanna li diiran bi nga xamante ne am na ko foofu mu ne balaa ñu ko wàccee ci kaw suuf am na 43 ans ak 4 mois ci biir aljanna ginnaaw bu yàlla defee ci moom ruux lii mooy diiran bi nga xamante ne nii moom la sax foofu ginnaaw bu ko yàlla sàkkee ba pare def ci moom ruux ne wallahu taala aalam yàlla xam ndax lii yëpp ay xalaat la rek mais li nga xamante ne nii moo ci gën a wér moom borom bi subhanahu wa taala moo ko xam wa qad rawa abdurazaq an hisham bin hasan an siwar xabara ata ibn abi rabah annahu kaana lamma uhbita rijlahu fi l ardi wa ra'suhu fi lsama fa xattahu allahu ila 60 ziraan wa qad rawa an ibn abbas naxwahu mu ne suñ maam aadama buñ ko wàccee ci kaw suuf daanaka bopp bi dafa nekkoon loo xamante ni ñaari tànk yi bu mu wàccee si suuf tegu ci kaw suuf bopp bi ci wàllu boppam suñ maam aadama nu mu guddee woon bopp bi da doon laal asamaan après la ko yàlla wàññi di ko wàññi ba mu tolloog luy mat 60 zira mun nañu wax ne mooy 60 mètres Ibn Abbas tamit loolu la solo loolu la gis kon aadama nekkoon na koo xamante ne nii ko gudd la loolu nag muy dem nit ñi di wàññeeku ba tey daanaka dañuy wax ne lu ñuy gën a dem suñu guddaay di gën a wàññeeku mais aadama ko guddoon la ko njool la ndax demoon na ci mun nañu wax ne 60 mètres wa fi hada nazar mu ne encore même wax jii nii am na gis-gis lima taqaddama min alxadis almuttafaq alayhi ala sixatihi xadis bi nga xamante ne xadis bu wér la boo xamante ne ñëpp d'accord nañ ci wéram ñu jëlee ko ci abi hurayra muy wax ne inna allaha xalaqa aadam wa tuuluhu 60 ziraan moo dina yàlla sàkk na aadama mu nekk 60 mètres wala 60 zira kon loolu day dàquwanteeg wax joo xamante ne dañ ne borom bi subhanahu wa taala bu mu wàccee aadam ñaari tànk yi tegu ci kaw suuf bopp bi da doon laal asamaan kon loolu lii nii day dàquwanteeg moom day wane ne kon loolu amul ndax borom bi subhanahu wa taala ci hadis abu hurayra mu ngi naan bu ñu sàkkee suñu maam aadama daanaka mu ngi nekkoon 60 zira mu ne falam yazal al xalq yanqus hatta al an mu ne mbindee fi dañuy ni di wàññeeku ba tey wa hada yaqtadi annahu xuliqa kadalika la atwal min 60 zira kon hadis bii ne suñ ko déggee dañuy xam ne nii la ñu bindee aadama kon nekkutoon ku ëpp 60 zira nga xamante ne suñu mun nañ wax ne mooy yaar moom lañ suñu mag ñi doon nattee nga xamante ne lii la ñuy wax zira 60 am soo ci nattee ba 60 daanaka noonu la guddee woon wa zakara ibnu jarir an ibnu abbas ibnu jarir encore jëlee na ci abdullah ibnu abbas di wax ne inna allaha qaal ya adam inna li xuruman bi xiyaali arshi fantaliq fabni lii fiihi baytan fatuf bihi kama tatuufu malaikati bi arshi wa arsala allahu lahu malakan fa arrafahu makana wa allamahu almanasik wa dakara anna mawdica kulli xutwatin xataaha adam saarat qaryatan bacda dalik ibnu jarir dañuy nettali ne mu ngi jëlee ci ibnu abbas ne borom bi subhanahu wa taala dafa ne aadam bu aadama wàccee ci kaw suuf dafa ne ko yaa aadam yow aadam man de sàkk naa place yoo xamante ne place bu mu ormal la te mooy tey fee makkatal mukarram mu ne te mu ngi nekk si suma côté arsh bi suma arsh moom la tiim demal ba foofu nga tabaxal ma fa ab néeg ba pare nga wër ko comme nu malaaka yi di wëree suma arsh bi mu nekk loo xamante ne après borom bi subhanahu wa taala yónni ab malaaka boo xamante ne xamal na ko place bi fan la ba pare jàngal ko nu ñu fay ajee ak nu ñu fay jaamoo borom bi subhanahu wa taala ba pare mu ne suñu maam aadama bu muy wër kaaba gi fépp foo xamante ne nii jóggi na fa tànkam tegu fa rek foofu mujj na nekk ab dëkk ab village
après ginnaaw bu mu fa jaaree ba pare lii nekk loo xamante ne ni encore dafay wane ne ku njëkk tabax kaaba gi mooy suñu maam Adama comme waa ji nu mu ko nettalee moo di ne suñu maam Ibrahim moom ak Ismaïl dañoo ñëwoon rek yëkkatiwaat fondement bi mais fondement bi ku ko njëkk a defar tabaxoon ko mooy suñu maam Adama mais dafa màbboon suñ borom bi subhanahu wa taala sant maam Adama ak suñu maam Ibrahim ak Ismaïl nañ ko yëkkatiwaat moo tax même soo dégg alquran wa iz yarfau Ibrahima alqawaida min al bayt moo di ne kon dañoo fekkoon fondement baa ngi fa ba pare dañoo ñëw rek daal di ko yëkkati kon suñ maam Adama moo njëkk tabax li nga xamante ne ni mooy kaaba gi wa anhu ñu ngi jëlee ci moom encore ibnu jarir mu ne anna awwala taamin akalahu adam fi l ard an jaahu jibril bi saba habbat min hinta fa qala lahu ma hada قال هذا من الشجرة التي نهيت عنها فأكلت منها فقال وما أصنع بهذا قال أبزره في الأرض فبذره وكان كل حبة منها زنتها أزيد من 100,000 فنبتت فحصده ثم درسه ثم طحنه ثم عجنه ثم خبزه فأكله بعد جهد عظيم وتعب ونكت وذلك قوله تعالى فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى mu ne suñu maam Adama ginnaaw bu ko borom bi subhanahu wa taala wàccee ci kaw suuf ñam bu muñ fi njëkk a lekk moo di ne Jibril moo ko indil mu nekkoon pepp bu ko Jibril indilee mu ne ko lii lan la mu ne ko lii de mooy mu ngi jóge ci garab buñ la aaye woon pour nga lekk ko mu ne ko lii lan laa koy def mu ne ko jël ko nga ji ko ci suuf si mu ne bu mu ko jiwee ci suuf si mu daal di meññi génne ay pepp yoo xamante ne ni soo ko peesee dina ëpp téeméeri junni tonne wala diisaay bi dina ëpp loolu mu ne fa nabatat mu ne soo peese woon li nga xamante ni moom la ko indil ci pepp dina ëpp lu tolloog téeméeri junni mu ne bu mu ko jiwee mu daal di sax daal di meññi mu góob ko ba pare bojj ko ba pare daal di ko bojj ko bu mu ko bojjee ba pare soq ko bu mu ko soqee daal di ko wal ba mu nooy nekk sunguf mu daal di ko def comme farine daal di ko jaxaseeg ndox daal di si defar mburu daal di ci lekk ginnaaw bu mu ci sonne lool nga xamante ne ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala doon wax ne fala yuxrijannakuma min aljannati fa tasqa bu leen fexe ba seytaane génnee leen aljanna bi nga xamante ne da ngeen di tuskare da ngeen di sonni nga gis ne léegi rek su waree lekk dara nu mu ciy sonnee mu nekk loo xamante ne lu ko yomboon lool lépp dañ ko pareloon lépp lu mu bëgg a lekk rek day dem lekk ci mais léegi balaa ngaa lekk dara da ngay liggéey sonn ba pare ñëw togg ko defar ko mun ko lekk loolu nga xamante ne coono boobu yëpp daawu ko ci am léegi nag mu nekk loo xamante ne mën nañ wax ne ba léegi ñun ñi moo nit ñi léegi moo leen topp fi mu ne nii soo bëggee togg dara soo bëggee lekk dara foo nga dem wuti ko ñëw defar ko su nekkee lu ñu war a xolli nga xolli ko su nekkee lu ñu war a wal nga wal ko ba pare dëbb ko togg ko am ci coono lool balaa nga cee lekk mu nekk loo xamante ne nii encore lu ko waral rek moo di ne da lay wax ne nit ki su toppee borom bi subhanahu wa taala daanaka lépp da koy yomb mais su nekkee yaa ngi mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala même sa dund sax dafay am ay jafe-jafe lii mooy ñam bu mu fa njëkk lekk bu mu njëkk lekk ci kaw suuf bu ñu ko wàccee wa kaana awalu kiswatuhuma min sha'ri dan summa gazala fa nasaja adam lahu jubba wa li hawa dir'an wa ximaaran mu ne li nga xamante ne nii mooy première yére bu ñu sol mu ngi jóge woon ci li nga xamante ne mooy kawaru gàtt kawaru xar wala kawaru gàtt daal boo xamante ne dañ ko jël daal di ko defar daal di ko rabbu mu ne Adama daal di ci rabbal boppam li nga xamante ne nii comme ab malto la mais Hawa bu defar ko ci loo xamante ne nii comme ab lu muy muuroo comme ab molfa lay doon bu ànd ak li nga xamante ne nii mooy kaala
waxtalafu hal walada lahuma bil jannati shay'un min al awlad ba pare borom xam-xam yi encore wuute nañ ndax Hawa suñ maam Adama ak suñ maam Hawa ndax bu ñu nekkee aljanna ndax amoon nañ fa doom wala amuñ fa woon doom fa qiila lam yulad lahuma illa fil ard mais li nga xamante ne moo ci gën a wér mooy amuñu doom lu dul ci kaw suuf wa qiila bal wulida lahuma fiiha am na ñu wax ne amoon nañ doom buñ nekkee aljanna moo nekkoon Qaabil ak séeram bi ndax suñ maam Adama mën nañ wax ne doomam yëpp ay cheikh lañ mu ngi mel ni ñu ne première doomam nga xamante ne mooy Qaabil moom ak seexam ñoom ñu ngi juddoo fee ci aljanna am na ñoo xamante ne wax nañ loolu am na ñoo xamante ne wax nañ ne musuñu am doom lu dut fii ci kaw suuf loolu wallahu aalam yàlla daal mooy ki nga xamante ne nii moo xam wa zakaru annahu kaana yuladu lahu fi kulli batnin zakarun wa unsa ba pare borom xam-xam yi wax nañ ne suñ maam Adama suñ maam Hawa bépp biir boo xamante ne ni ëmb na ko dafay doon nekk góor ak jigéen mooy cheikh yoo xamante ne góor ak jigéen la wa umira an yuzawwija kullu ibnin ukhtahu akhihi alladi wulidat maahu wal axaru bil uxra wa halumma jarra su nekkee dafa am ñaari biir góor ak jigéen mu amaat góor ak jigéen góor bu mu am ci biir beneen mooy takk jigéen bu mu am ci deuxième biir bi jigéen bee encore beneen góor bi takk ko ku nekk du takk seexam mais day takk seexu keneen ki loolu mooy li nga xamante ne nii moom lañ ko digaloon ba nga xamante ne histoire bii topp ci lii ñu doon gis léegi ci lay juddu mooy qissa ibnay Adam te mooy Qaabil ak Haabil heure bi fu mu toll noor bi jotagul lool mën nañ continuer waaw mën nañ continuer tuuti jot na waaw kon fii nii nekk na loo xamante ne mën nañ wax ne taxawkaay la nga xamante ne ni suñ ñëwaatee incha allah dañuy ñëwaat ci qissa boo xamante ne day wax ci diggante ñaari doomu aadama yi nga xamante ne nii ñoom la problème bu rëy amee woon ba nga xamante ne nii bakkan bu njëkk rot ci kaw suuf mu ngi am seen diggante ñoom ñaar te mooy Qaabil ak Haabil nga xamante ne mën nañ wax ne borom xam-xam yi ñu ngi wax ne bàkkaar bu ñu njëkk mooy borom bi subhanahu wa taala ci kaw asamaan lu ko indi woon mooy iñaan mu nekk loo xamante ne nii moo amoon ci iblis mais suñu xoolee nit ci wàllu boppam bàkkaar bu mu njëkk mooy yàlla ci kaw asamaan moo nekkoon lu aju ci lekk mais soo xoolee bàkkaar bu mu njëkk mooy yàlla ci suuf mooy lu aju ci jigéen ak sëy daanaka ba nga xamante ne ni deret tuur woon na ci diggante ñaari doomu aadama yi nga xamante ne nii mooy Haabil ak Qaabil moo tax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne problème bu njëkk am ci waa banu Israël mu ngi amee woon ci jigéen mun nañ wax ne problème yuy am ci kaw suuf lu ci ëpp mun nañ wax ne ci ñoom lay jógee ci ñoom lay tukkee mu nekk loo xamante ne ni encore mun nañ wax ne leçon bii nii njàngat la ci côté boobu loo incha allah su ñëwee ba foofu dinañ ci taxaw ci ay seetlu ak seetantal di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo ñu may ñu mun a daje ci ab néegam di fàttalante ci li nga xamante ne dafa jëm ci ab téeram yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ñu lépp loo xamante ne nii digg na ko ci ndax nee na majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaab allahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim arrahma wa ghashiyatuhum almalaika wa haffatuhum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda comme nu mu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne moo di ne amul ay nit yuy daje ci ab néeg ci néegam bi di jàng alquran wala di ko jàngat wala di fàttalante seen biir lu dul ne yàlla dig na leen ñeenti yii nii mooy bu si njëkk day wàccee ci ñoom yërmaande beneen bi day yónni ci ñoom ay malaaka yoo xamante ne dañ leen wër côté bu nekk beneen bi day wàccee ci ñoom dal beneen bu ci gën a rëy nag mooy ñu fa teewoon
malaaka yooyu suñu demee dinañ tudd seen tur ci borom bi subhanahu wa taala ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala lii mu digle ci xadis bi yëpp yàlla nañ ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرحمن الرحيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى